jërë ngeen jëf mbokk yi xam ngeen ne nag gis ngeen benn vidéo démb ci àjjuma ci benn vidéo boo xam ne fi section de recherche seen éléments yi fi ñuy arrêté Seydina Fall Bougazelli ci lu jëm ci mbirum faux billets yi vidéo la boo xam ne bu génn la ñu gis Bougazelli di baalu di jéggalu di yuux naan woy yàqu naa di sàkku tamit ñu gérer mbir mi mu nekk vidéo boo xamante ni Sénégal yu baree bari jot nañ si dañ si bëgg a waxtaan nag ak ku bokk ci mouvance présidentielle di Adama Fall nekk jàngalekat bokk ci kuréel gi ëmb jàngalekat yu APR yi ba pare nekk responsable politique APR fi nga xam ne mooy Médina Adama Fall vidéo bi Seydina Fall Bougazelli boobu ma ngi toj dëkk bi yow lan moo ci sa xalaat. te bokk ci communicant yu APR ak bonte bokkoo benn bokk yaakaar. parce que am naa ci diplôme bu ma président signé dernièrement. gis nga affaire Bougazelli au début ba muy am dama ko doon laam-laame. ba vidéo bi génnee démb laa xam ni laa xool vidéo bi ne kii mérité wul di toog biir këram. ah bon waaw kii mérité wul toog biir këram. parce que nee na woy yàqu naa lu tax mu ne woy yàqu naa jàpp nañ ko la main dans le sac. flagrant délit. amul négociation. flagrant délit mooy yaa def tribunal dañ ko war a juger tëj ci kaso bi damu caabi ji. ah bon xam nga jàpp nañ ko. tëj fukki weer ñu may ko liberté provisoire mu ne def feebar may ko liberté provisoire mu ne ku feebar du meeting. moom ma ngi wër rek. di meeting. na dellu si nañ ko dellu na ko procureur jëlit illico presco lundi. tëj ko. yóbbu pavillon spécial Dantec. ah non ku feebar dina dem di defi meeting. dama ne puisque nee na kay dafa jabet wax na ko sax ci biir vidéo dama jabet na dem pavillon spécial tëj ci kaso bi pavillon spécial parce que ña fa ne gën Bougazelli gënu leen. ah bon déedéet. ñoom Simon kilifa. dama ne Bougazelli gënu leen. gënul Simon kilifa mi ne si kaso bi. gënu ci kenn muy Simon kilifa ka ñan ca kaso ba Bougazelli gënu leen. dañ ko war a arrêté. dañ ko war a jëli parce que man dama doon laam-laame mbir mi wax dëgg si yàlla wallahi. mais moom doon na ko weddi bi mu génnee sax. non dama ne ku dee sa bàmmeel. ba mu génnee ci presse bi weddi na ko ne dañ ko proposé xaalis ak 50 millions lu ne mais vidéo bi weer na ko. yàq na deru Macky Sall. yàq na deru président Macky Sall yàq na deru mouvance présidentielle bi yàq na deru benn nee naa la njëgënjaayu Macky Sall yi ñi Macky Sall jox ndombo tànk ñooy def ay njombe di yàqal Macky Sall te duma ko nangu. képp koo xamante ni da nga ñëw taxaw di xëpp suuf ci li ñuy liggéey nga bokk opposition ak nga bokk pouvoir ci yem damay jàkkaarloog yow parce que Macky Sall sénégalais yi lay liggéey donc Bougazelli procureur dafa war a autosaisir juge d'instruction jëli ko nekkatul député. delloo Dantec. Bougazelli na bar mu bar nag procès bi tàmbale. mais xanaa yow dafa am loo jàppaloon Bougazelli. amul jàppalu ma kenn awma ku may jàppal kenn man Macky Sall laa gëm moom laay àndal mooy sama kilifa te képp koo xamante ni yaa ngi ci biir parti bii wala nga nekk ci biir coalition bi di nasaxal di xayamal li muy liggéey par tes comportement sa bëggum alal parce que bëggum alal Bougazelli moo ko ci dugal bëgg tekki par force moo ko dugal ci lii du leneen. mais bi nga gisee vidéo bi noo def. wallahi nelaw ma biig ci guddi. billaahi wallahi taala am naa lu ma metti lool. parce que mosuma woon yaakaar ci àdduna ni Bougazelli dinañ ko jàpp la main dans le sac. muy trafiqué faux billets mais xam nga lan la. ku doyluwul. su la alal magee. malheureusement ñu tekkiwul dara. xamuñu dara alal moo mag leen. ñoom ñoo nekk ci nguur gi di yàqal Macky Sall lañ def. mais bu ko famille gisee nag njabootam bu ñu gisee vidéo boobu. moom la rek njaboot gi xam na seen yi mbokk xam nañ seen baay ak seen nijaay duñ doon ni mu nekkee woon xam nañ ko parce que alal ji mu doon lekk parce que nag lii nag c'est pas la première fois ñooñu dañ ko topp de soo dégloo gendarme yi dañ koo yàgg topp donc ça veut dire que alal ju bon ji sax la tabaxee këram. immeuble am boobu soo demee gis nga lii dafa war a dakk Sénégal. d'accord jërëjëf mais est-ce que du Macky Sall moo leen ciy far. Macky Sall faru kenn. sooy def sa ñaawteef Macky Sall du ko yëg. sooy def sa lu bon sa Macky Sall du ko yëg nit ñaa ngi mbubboo Macky Sall pour def lu bon Macky Sall du def katu lu bon du wax katu lu bon du def ko lu dul dëgg du wax katu lu dul dëgg Sénégal na jël def ko ci biir xolam mais malheureusement nit ñi genre Bougazelli yi alal la ñuy utuñu leneen.